dal leen ak jàmm ñu koy taxañ yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko libération yéenekaay bi dikkaat ci cocaïne bu bëri bi nga xamante ni ci jàpp nañ ko ci waaxoo Sénégal yi ab contre valeur boo xamante ni ci xayma nañ ko lu tolloo ko 252 milliards ñu jàpp ko naka ci 17 jours ubbil yéenekaay bi nee na 14 décembre naka ci lu tolloo 425 kilomètres ci large embouchure fleuve Casamance naka lañ leen jàppee naka ab gaal boo xamante ni ci mu ngi bàyyikoon ca bitim réew defoon naka ñetti tonnes cocaïne loolee naka lañ ko jàppee naka bañ ko xayma bëri na lool bokk na ci ña ca bokkoon benn sénégalais benn vénézuélien benn 5 Guinée Bissau ak ñi nga xamante ni ci ñoo composé woon équipage boobee nag nga xamante ni ci ñoo jàppoon nag drogue boobee nag jox nañ ko OCRTIS boobee jamono nag véhicule Tata nag yéenekaay bi ne def na ab jiyee nag foofee ca Petit Mbao accident gannaaw ba mu daanoon kenn ñàkk na ci bakkanam juróom-ñaar am ci ay gaañu-gaañu métti Le Quotidien la mu xëyaat na nag ci marine nationale bi nga xamante ni ci jàppaat na nag cocaïne bu bëree bëri ñetti semaine nag 6 tonnes yoo xamante ni ci intercepté na leen 7 membres équipage bi nag yow nga xamante ni ci moo leen duppee NT Faye nag ñu ngi ci garde à vue ña ko teg loxo nag bokk nañ ci enquête yéenekaay ne fi ñu toll nii dossier circulation cocaïne Sénégal les méandres naka du trafic bi nag mu ngi ne cobooy nag ci réew mi ndax boobu ak léegi lañu jàppagum ci ñetti ay bés rek mu ngi toll ci 7 tonnes cocaïne yoo xamante ne ci ne nañ ko ci yéenekaay bi du Soleil nag benn milliard ak lu topp nag yoo xamante ne ci candidat yi déposé nañ ko ci caution gars yi foofu ne élection présidentielle nag bëgg nañ ci bokk bu baax a baax réalisation Macky Sall jëm ci école coranique yi chiffre record yi nga xamante ne ci jëm ci daara yi Dakar Express ne na Macky Sall la mu def ci daara yi nag amul kenn koo xamante def nañ ko ci Omar Anne nag gàcce ngaalama Macky Sall gàcce ngaalama ko ndax 25 milliards yoo xamante ne ci mobili nañ ko maanaam ndàmpaay boo xamante ni juróom benn milliards yoo xamante ni ñu ngi koy waajal yéene kaay xëy na see dikkaat nag ñu dikkaat ci 25 milliards yi nga xamante ni ci Macky Sall investi na ko niki 2012 ak léegi ci wàllum daara nag jéego bu bëri boo xamante ni def nañ ko Vox Populi dikkaat ci wàccaay élection ak investiture nag candidat présidentiel bu Benno Bokk Yaakaar PS ak AFP ñoom nag jël nañ seen drapeau jox ko Amadou Ba nag la ñu gis nag fi ñu toll nii nag war nañ ko mën a jàppale taxaw ko nag ba mu doon président de la République ci boobu jamono nag Bougane Gueye Dany fëgg na dënam nee na bëgg nag li nga xamante ni ci soppi réew bi rek la taxawee Walfadjri yéene kaay dikkaat ci relation Macky Sall ak Khalifa Sall mbir ma moom jàllatul yéenekaay bi de point actu nee na nag fi ñu toll ni Amadou Ba Idrissa Seck ak Karim Wade la bataille de trois fi ñu toll nag ñoom ñaar buuxante tegante mbagg dëgg moo am Alsar investir Amadou Ba gars yi tabb nañ ko yéenekaay bi ne bés bi nag ne congrès d'investiture PS ak AFP nag investir rek sur Amadou Ba boobu ne sur le candidat PS Aminata Mbengue Ndiaye ne nag grande cohérence nag moo am ci mbir mi ñax ne na alliance des forces progrès ne nag bu ñu faloon ni ngi sàkku ci yéen nag AFP nag jox ko nag boo dem place bi nga xamante ne ci la am ci làng gi cay pàccoo gi léegi mu tàmbali de Amadou Ba en rassembleur direct news moo ko xëy fësale ndax boolewaat na ñi nga xamante ni si moo di PS AFP ñoom ñëpp nag ngeen ñu doon benn firkexe rek ba ki nga xamante ni si moo di Amadou Ba dégg wiiw ci élection yi ñu dal dee jëm l'observateur ne Macky Bart mbir ma nag neexatul moo ngi jéem a xool ana lan moo ko waral bokk na ci audience nocturne yi nga xamante ni moom la ñu amal ci mbirum Ndiaga Diouf nag ak li nga xamante ni si moo di menace su parrainage ci wàllum Khalifa Sall yéenekaay bi di daanaka loolee moo tax ba ñoom ñaar ñooñu daanaka jaaratuñu taal Sud Quotidien di kat ci investiture Amadou Ba sur les traces de Macky Sall fa Macky Sall jaaroon ba doon président Amadou Ba mu ngi fay jaar ndax AFP ak PS yëpp jox nañ ko bopp jox nañ ko seen drapeau fi ñu toll nii ne ko demal naka mbër mi yaa ngi noonu fi ñu toll nii war nga mun a am dara ndax dina am dara am déet leeragul le mandat yéeni kaay de fi ñu toll nii mu doon ne naka waa PS naka jébbalooti nañ naka ci li nga xamante ne si moo di ci Benno Bokk Yaakaar jox nañ seen drapeau Amadou Ba tàggat yaram bu ngeen ci waxut naka moom Zarko dina fi toroxal gune naka ndax gannaaw ba mu daanee naka ki nga xamante ni moo di Ada Fass niki démb toroxalaat na ki nga xamante ne si moo di Dièye Kairé yéeni kaay bi ne na ana kan mooy arrêté naka Zarko mi ne Zarko ak gune naka daanaka famille mujjee ji lu neex de ndax kum si jàpp rek daan la daan boo xamante ne si daanaka kenn doon ko werante ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg